nous avons l'obligation, nous avons le devoir de vous accompagner. Qu'on le fasse ou pas, nous avons l'obligation de le faire. Suñ ko deful, nous aurons des comptes à rendre à Dieu. Et que sur cette terre, xam nañ ne dara saxu fi am saxul wér-gu-yaram saxul dund saxul. Donc moo tax ñun sunu philosophie mooy lépp lu ñuy def dañ koy bokk ak askan wi. wax naa ko barki dem bi ñuy jàppale étudiants yi ñuy ñibbi si Ndakaaru que ni nit bu la yàlla dénkee wërsëg dafa am partie boo xam ne yow yaa ko moom am partie boo xam ne askan wi ñoo ko moom yow li nga ciy lekk bariwul. Donc nit bu demee ba fàtte lool nekkatul nit te situation yi nga xam ne jeunes yi ñu ngi koy dund jamono bi metti na ñu wax ko ñu bañ ko wax metti na jàng ba am maîtrise amoo liggéey metti na jàng ba am bac munoo continuer sa jàng metti na nga xëy gis sa yaay mu yore benn leket di dem marché yorul sax 1000 francs ci poche am loolu metti na te situation yooyu noonu ñun ñoo leen mën a jàppale ngeen génn ci. Donc man moo tax sama philosophie yëpp mooy nañ leen jàppale ngeen mën a am formation bu dëgër ngeen mën a opérationnel ba suba ngeen mën a demal seen bopp. te parti bi lu mu lancé muy naataange askan wi maanaam nit ki mënal boppam moo gën saay su ne ngay ñaan 5000 francs wala 10 000 francs nit ki bu la yàggee may bu yàggee da lay soppi mala te dañu bëgg ngeen mënal seen bopp. ngeen mën a am ci lu ngeen jàpp même bu dee 50 000 la wala 100 000 francs la par mois ngeen mën a dimbale seen waajur ñu jënd saaku ceeb jënd suukar jënd tiwlin. loolu responsable bu nekk liggéeykat bu nekk yàlla lu mu lay wërsëgal boo ci xalaatul askan wi cela veut dire que yow matuloo li nga doon. ñun nag duñu mës a jóge ci yoon boobu di leen jàppale di leen tette parce que yéen la ñu am. te yéen a yaakaaru Sénégal suba ñun notre temps est révolu ku ci dundaat 20 ans da ngay sant yàlla parce que l'espérance de vie au Sénégal c'est 69 ans 59 ans donc aujourd'hui yéen a moom Sénégal yéen a war a diriger Sénégal suba. Cette formation vous est offerte profitez-en et soyez présents. La salle devait être pleine parce que c'est une formation gratuite, vous n'avez rien à perdre. Venez en masse, faites la formation, on va vous offrir à manger, on va vous offrir une belle formation et vous aurez des attestations de réussite su ngeen paree ci formation bi. On va vous accompagner également duñ leen bàyyi. Donc c'est l'occasion aujourd'hui d'en profiter. Cette occasion-là, vous ne le verrez pas avec le gouvernement actuel, ça c'est sûr. C'est sûr, vous ne le verrez pas. Parce que moi, je ne peux pas considérer un gouvernement qui laisse des étudiants, des enfants affamés pour les sortir le petit matin. Ça, je ne peux pas l'accepter. képp ku naqarlu loolu naa fekk nga mooy nga far ci ñoom nga bañ a far ci ñoom man yéene naa leen ñu réussir parce que seen poste yooyu bu ñu yóbboo ñu denc ko moi j'ai pas besoin de poste Pape Fary Seye l'a dit tout à l'heure sama liggéey la ma fay am beneen poste élective wala nomination mënu ma ko may loolu c'est grâce à Allah et grâce à Cheikh Amadou Bamba bi nga xam ne moom laa gëm. Maintenant nag aujourd'hui mbéj ci kanam nit moo koy fajal boppam fulla mooy jaay Dakar faites-vous respecter en vous formant jusqu'aux dents comme disait Cheikh Anta Diop. Vous avez les capacités, vous avez les moyens et il y a des gens qui vous accompagnent. Nous quand on était étudiants, personne ne venait nous assister dans nos chambres. Moi j'ai vendu des prescriptions dans ma chambre pour pouvoir subvenir à mes besoins. J'ai fait partir beaucoup d'étudiants à l'étranger. Or, moi, j'avais 2 prescriptions pour aller à Monaco, pour aller à Montpellier et Canada. Mais à mon moyen parce que papa baykat la woon. Et pourtant, j'ai réussi le concours de l'ENA. Donc, chance bi ngeen am ñu leen di jàppale di leen tette di leen jox ngeen di lekk des fois bu ngeen amee problème ñu jël leen bus des fois bu ngeen ñëw tabaski ñu jàppale leen. Ne pensez pas que dañ leen di amadouer pour ngeen jàppale ñu politiquement. Kum neex faral fa la neex. yéen ay fajal seen mbéj bopp seen bopp su fekkee da ngeen a bëgg a fal un tocard mu continuer di leen manipuler du leen jox subvention du leen jàppale ci lenn seen yaay yi continuer di sonn ça c'est votre problème mais l'essentiel man lu ma mën di am ma falu ma bañ a falu dinaa ñëw jàppale waa Diourbel ça kenn mënu ma ko tere